الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة وهداية للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ginnaaw bi ñu sante yàlla sunu boroom di julli ci sangu àddina ak sangu àllaaxira te mooy sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi yëkkati nuyoo bu tedd muy jàmmi yàlla ak xéewalam ak barkeem di ñaan yàlla sunu boroom yàlla na ko yàlla wàccee ci àdduna bi yépp, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar yi ak ñaan yi sunu xalifa bu tedd bi sëriñ Babacar Sy Mansour, di ko ñaanal yàlla na yàlla guddal fanam, yàlla na ko yàlla may wér ak mbooleem njabootu mam Seydil Hadji Malick bi yépp. noonu la ñuy nuyoo itam sëriñ Muntaxa Bachir, yàlla na ko yàlla yokk dëgëral, yàlla na ko yàlla sàmm, ñaanal sëriñ Bass Abdou Khader ak mbooleem njabootu maam Cheikhul Khadim bi yépp. noonu la ñuy nuyoo itam Cheikh Mahi Niass, di ko ñaanal yàlla ak mbooleem njabootu Maulana Cheikh Ibrahima Niass gépp. noonu la ñuy nuyoo itam njabootu Seydina Limaamu, noonu la ñuy nuyoo itam njabootu sunu mbokk maam Abdul Xaadir Jeylaani gépp, waaye itam nuyu njabootu sunu maam Cheikh Alxaaji Omar al Fuutiyu Taal, fa tabaarakallahu jiital ci alxalifa sëriñ Bachir, fa tabaarakallahu Cerno Bachir Taal mu baax mu yiw mu sell moomu nga xam ni tabaarakallahu gudd fan rek lañu koy ñaanal moom Cerno Bachir Taal, yal na ko yàlla may gudd fan ci darajay sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. réew mi yàlla def na fi ay mag ñu sell, réew mi yàlla def na fi ay mag ñu sell, ay mag ñu baax. wax naa ko démb, benn mbokk ñu ànd ci sama oto di waxtaan, ma ni ko kenn rek laa lay siteel ci magi réew mi koo xam ni bu ko waa Sénégal xamoon dëgg-dëgg danañu xam ni réew mi am na lu fi yàlla def. mu ni ma kan la, ma ni ko mag mi ñuy wax Cheikh Alxaaji Omar al Fuutiyu Taal. mu ni ma ni ko Cheikh Omar al Fuutiyu Taal bu ko Sénégal xamoon dëggi xam danañu xam ni réew mi am na lu fi yàlla def. bu réew mi xamoon dëgg kan mooy Cheikh Omar al Fuutiyu Taal, bu ko Sénégal gépp xamandoo woon danañu àndandoo xam ni réew mi am na lu fi yàlla def. ndax cër bu rëy ak garaat boo xam ne yàlla defal na ko Cheikh Alxaaji Omar al Fuuti. danga koy wax benn mbokk barki démb, ma ni ko magi réew mi yépp kenn rek nga ci mën a cité koo xam ne bi mu juddoo période weeru koor bëccëg gi yépp bu ko yaayam bëggee nàmpal day bañ, bu dog jotee mu doog a nàmp, liir bu juddu di woor, kenn doo nga ko def ci Sénégal te mooy Cheikh Alxaaji Omar al Fuutiyu Taal. Cheikh Omar daawul nàmp te période koor la juddu daje koor
waaye bu ko yaayam bëggee nàmpal rek mu bañ. bu dog jotee rek Cheikh Omar jooy ñu xam ne ndogu jot na. bu ñu ko bëggee nàmpal mu nàmp moom Cheikh Omar. bu ñu ko masaana laaj masala diine question ci wàllu diine moom Cheikh Omar dafay julli ñaari ràkka sëlmal toog di xaar réponse bi te réponse bi kat ki ko koy indil mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu toog ci sijaadaam fa la ko Seyduna Muhammad fekk déey ko réponse bi Cheikh Omar tontu gaañi ñu jóg dem seen yoon. Allahu akbar. moo tax mu àggoon ci wilaaya daan wax ni man Cheikh Omar mii ñu ne waaw mu ne ni ma miinee mbeddi asamaan yi noonu laa miinee mbeddu suuf yi ni ma miinee mbeddu suuf yi noonu laa miinee mbeddu asamaan yi ñu ne ko lu tax mu ne parce que am naa 313 bureau kaw asamaan. Allahu akbar. moo tax ba léegi tubaab bi Cheikh Omar daf ko yéem parce que mënoo ni fii mooy bàmmeelu Cheikh Al Hadj Omar mënoo koo wax. tubaab yi bi ñuy bind lu ñu wax il y a disparaître mystérieusement dans la forêt de Bandiagara kenn xamul fu mu jaar. kenn xamul fu mu jaar moom Cheikh Omar. daan na wax ni man Cheikh Omar bu nu effacé woon téere xam-xam yi ci réew mi yépp lakk ko ba mu nekk dóom sunu ma fëggee man Cheikh Omar danaa ko bindaat de A à Z te duma ko xool. moo tax sëñ Babacar Si ni ko jàkk ni ko neexul ba neexul nag mais yow Cheikh Omar yaay abu diin wa taqwa aqu sidqi wal huda walam yarda ma laysa al aliya anhu radiya. Allahu akbar. ma koy wax ki ma àndal démb ma ne ko Sénégal xamuñu Cheikh Omar. ni ko Sénégal xamuñu Cheikh Omar. ba mu ñëwee ci benn dëkk moom Cheikh Al Hadj Omar al Fouti yu Taal di nuyoo ba agsi ci benn góor di ko nuyu moom Cheikh Omar de góor gi jox ko loxo càmmoñ Cheikh Omar laaj ko ni ko lu tax nga may nuyoo càmmoñ mu ne ko xanaa gisoo sama loxo ndeyjoor bi ni ma ko bandaasee mu ne ko ndax danga cee gaañu mu ne ko gaañuwuma ci mu ne ko kon lu tax nga bandaas ko mu ne ko dama tëdd guddi yonent bi feeñu ma nuyu ko bi ma yeewoo nag laa bandaas sama loxo ne dootuma ko jox mbindeef. Cheikh Omar ni ko loolu kese moo tax nga bandaas ko mu ne ko waaw. Cheikh Omar puus ni ko jeew ci tukkulóor mooy xoolal mu xool fekk Seyduna Muhammad taxaw. Cheikh Omar ni ko du kii nga gisoon mu ne ko waaw mu ne ko man maa ngi ànd ak moom fu ma jëm bis bu ma xëyee te teguma ko bët damay dagg sama kurus yow mi ko nuyu benn yoon dong bandaas sa loxo man Cheikh Omar fu ma jëm maag ma may ànd. ah kooku nag kodde Adama Aysata Babacar Si way na ko lu nekk nag ndeysaan uaani bi shawqin lam adal taxayyartu min luqiya alladi kaana haadiya ndeysaan loolu mag bàyyi xel mag ñu sell la réew mi am mag ñu sell mag ñu baax la réew mi am mag ñu baax la réew mi am yàlla ñu yàlla tas ci seen barke ñoom ñëpp ci daraja yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu mel ni mbokk yi
lettre bi ñu yàlla yónnee mi ngi tudd alquranul karim. yàlla bi mu ñu bindee wàccee ñu ci àdduna dafa am lum ñu yónnee pour mu orienté ñu te mooy alquranul karim. gis nga lii gis nga ko mooy lettre bi ñu yàlla yónnee. li war a defar sunu àdduna yépp ci téere bi la ko yàlla dëxëñ. li war a defar sunu àdduna yépp ci téere bii la ko yàlla dëxëñ. bi ko yàlla joxee Jibril pour mu jàngal ko Seyduna Muhammad bi muy ñëw ci yonent bi moom Jibril ma nga dajeek moom ci xuntu mu ñuy wax xaaru Xiraa. xaaru Xiraa fa la daje ak moom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam avant Jibril di ko jàngal alquran dafa sonn. yonent bi Jibril daf ko mboq. wa xattahu li buluuxil jahdi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaqtuy xëpp daj ay coono. Jibril ni ko alquran kenn mënu ko dégg te sonnoo. mu ne ko waaw coono bii nga may teg nag. mu ne ko dama ne kenn mënul jàng alquran maîtriser ko te dajoo coono. Jibril mboq Seyduna Muhammad. yonent bi ne ko maa ana bi xaari in man mënumaa jàng. Jibril ne ko iqra. mu ne ko maa ana bi xaari in. Jibril ne ko iqra jàngal. yonent bi ne ko mënumaa jàng. jàngal mënumaa jàng. jàngal mënumaa jàng mu kott. Alaaji Malik nee na bi mu ko bàyyee ñaq waa ngi sotteeku ndax coono. wa xëttahu li buluuxil jahdi. waaw bu dee Seyduna Muhammad lañuy sol ci moom alquran muy daj ay coono. keneen kan moo mën a jàng alquran te doo daj ay coono. mais bi ko yàlla wàccee moom alquran daf ne kaamil baa ngoog ñu ne waaw mu ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafidun. yàlla nee na sama téere baa ngoog maa ko wàccee ci yéen. jamono dana dox dana am ñu mu neexul ñoo xam ne bu nu sañoon mu effacé wu dootul bokk ci àdduna waaye na leen leer ne man yàlla maa koy sécurité. allahu akbar. alquraanu yàlla ji yàlla nee na maa ko wàccee te maa koy sécurité. kenn du ci mën dara. ñi koy jàngale du nu am jàmm. ñi koy jàng du nu am jàmm. pour nga dégg ko il faut nga daj ay coono. soo ko dee jàngale lu ñaaw lu ne walla lu bon lu nekk danañ ko teg ci sa der. ñaata yoon ngeen fiy dégg bis bu nekk ñuy yàq deru jàngalekatu alquraan yi. sëriñ daara diw day yàkkataan xale yi day def nàngam moo dóor xale bi ba bopp bi toj. lu bon lu nekk ci réew mi jàngalekatu alquraan lañ koy adressé. tey bu ministre bi violé ñu nëppal ko. bu député bi violé ñu nëppal ko. bu ko sëriñu daara ji defee ñu bind ko ci journal bi ñëpp revue de presse ko. bu ñu nee sutura bu ñu demee ba naan sutura kay dañuy àndandoo suturaal ñëpp walla ñu àndandoo wili pande ñëpp mais du pante côté. ba yàlla bindee jamono ba léegi ñooñu alquran ñi mësuñoo am jàmm. am na ñoo xam ne yitte bi nu am dëgg-dëgg mooy fay daara. am na ñoo xam ne bu nu sañoon réew mi dootuñu fi jàng alquran.
dootuñu fi tafsir alquran dootuñu ko firi parce que li ñuy dund ak li alquran wax c'est diamétralement opposé bokkul. te am na ñoo xam ne bëgguñu ku leen wax dëgg am na ñoo xam ne bëgguñu ku leen laal ku laal seen góom segam ñun ñii di waaraate am na ñoo xam duñ ñu bëgg am na ku lay bañ koo xam ne lim la bañee mooy li ngay wax arrangé wu ko bis bu nekk nit estati sa waxtaan woo xam ni bu ko déggee xol bi day bax parce que jikkoom la kooku mënulaa bëgg. il faut dire la vérité kiy dégg ay dëgg yoo xam ni bëgg koo dégg yow mi koy wax te mënta jot ci yow du la bëgg. mais alquraanu yàlla ji yàllaa ko wàcceel boppam. am na ñoo xam ne xeex daaraay seen métier am na ñoo xam ne bu ñu sañoon alquraan du am ndam am na ñoo xam ne bu ñu sañoon daara yi ñu tëj leen bis bu nekk nga gis ko costume toog ci télé bi vraiment les daara la parce que taalibe yi il faut ñu am daara moderne boo xam ni xale yi dañ fii luy daara moderne yonent bi modernewul daara yàlla modernewul daara coono jàng alquraan mokkal alquraan jàng sharia xam diine. boo complexé nag ci réew mii di fi def dara ñu naan la daara moderne nag daara juy am wifi xale yi di connecté wu di dugg YouTube di déglu ay son di xam li xew man kuy jàng alquran di déglu son. moo tax maa ngi ciy waxtaan ak benn kilifa di ko wan projet daara ji mu naan ma waaw dinañ ci jàpp mais il faut ngeen def ko daara moderne ma ni ko téyal loo am. man sama daara du daara moderne man daara ji may tabax bu àggee ci jàmm daara yi jàng alquran jàng sharia yaru tëdd nelaw jaamu yàlla amul seetaan télé amul xool wifi amul wax téléphone amul génn amul dem fenn jàng lekk tëdd jaamu yàlla. ku bëgg sa doom di connecté wu nga yóbbu ko cybercafé wala nga yóbbu ko université. ku bëgg sa doom di sol ay jiin ak bodeek ay téléphone ak ay xuggaliku nga yóbbu ko école normale wala xawma école yeneen yi. léegi Sénégal boo complexé doo dem de réew mi fulla ak fayda moo fi àggale nit li ngeen bëgg ci réew mi du fi am. fexe ba soppit nekkinu daara démb na daara comporté woo démb ngeen bëgg koo soppi di bëgg a rey nit ñeeg daara moderne. am na ku naan ma daara ji bis bu àggee mën naa may daara ji ay lal yu ñu ay lal façon lal yi am ci néeg yi ay ma ni ko sama daara ab soxlawul lal amu ko soxlawul lal. dafa am comportement bu daara nekkee woon démb ak bërki démb te loolu kenn mënu koo changer. il faut nit ñi xam loolu il faut nit ñi xam ni barke ba mag ña amoon démb barke boobu mi ngi fi buñ ko jaaree fan ko war a jaar rek amaat barke boobu sunu ko jaaree fan ko war a jaar amaat barke boobu. man sama daara amul ay lali coiffeuse ak ay yu kenn xamul. xam nga lu fa am matelas xam nga matelas mer gàddu moo fay am. xale bu fay jàngee ci ngay tëdd di nga wax bi jàng alquran yeewu 6 heures du matin julli jàng alquran su ndékki jotee nga ndékki bu añ jotee nga añ jàng añ tëdd lii moo fa am. sa parents yi la indi ci daara ji pour nga jàng si weer ba weer lañ lay teg bët benn yoon ci weer wi visite mu ñëw gis la dem. man ku ma jox sa doom danga maa defloo ci moom diine defloo ma ci moom xam-xam defloo ma ci moom alquran pour mu doon référence ci diine ji. condition yi ma bëgg ci ngay nekkee ak moom mënoo ko nga jël yóbbu.
mais loolu mooy dëgg. ki la jox doomam dalaa sas bu rëy la jox. sama doom a ngi ni defal ma ci moom alxuraan mais dalaa sas. mais boo fi bëggee topp waa Sénégal gi ay daara moderne nag ay daara wifi daara connexion daara connexion luy daara wifi daara moderne tubaab yu ñuul yi ngay toppandoo naan voilà xale bi dafa war a nelaw pour mémoire am ubbeeku. fii amul nelaw daara ji 6 heures du matin ngay yeewu ci kàttanu yàlla 6 heures yeewu jàpp julli jàng alquran ba ndékki jot. bu dee ay nelaw yi ubbi sa mémoire bi du ubbeeku ci kàttanu yàlla. fin ñu jaarale fa la ñuy jaar. fin ñu jaarale ñun fa la ñuy jaar. duñu wor yàlla duñu wor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. liggéeyal yàlla mooy sunu yitte liggéeyal diine ji mooy sunu yitte duñu ci découragé duñu ci tàyyeel. bu nu sañoon réew mi ñépp ku fi am doom sa doom dana mokkal alquran. ngir lan li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dig bépp xale boo xam ne mokkal na alquran teraanga ji mu dig ay waajuram ne bu yowmal qiyaamee yàlla dana rambuloo xale boobu ni ko sa côté ndey ak sa côté baay juróom-ñaar fukki junniy nit yu naroon a dem safara yàlla dina leen jéggal ndax barke xale bi mokkal alquran ci famille bi. lu jarul yóbbu sa doom alquran jarul yóbbu sa doom daara mais saboote daara sonal ñiy jàngal alquran. barki démb ngeen fiy dégg sëriñu daara bu ñu dóor di ko toroxal ku fi jéng xale buy jàng sax nga dégg ñu naan waaw alxuraan kese waruñu ci jéng nit. alxuraan kese ci lañ mboqe woon yonent bi mais bu ko keseel. parce que am na ñoo xam ne joxuñu la seen doom pour nga jàngal leen alxuraan seen doom dafa daf leen a ticc nar a nekk bandi ñuy ne na dem daara ja. te wax naa ko benn mbokk ma ne ko man sama daara ji bis bu àggee ci jàmm nekkul daara yi ku tëdde pour ku të nii ñu indi la fa pour làq la fa non xale yu ndaw lay jël boo xawee dëgër sax doo fa dugg ku të na nga dem fa nga tëwee woon ñu jubbanti la mais doo jubee ci daara ji. parce que réew mi ñu ci bari dem nañu ba fàtte yàlla. la yàlla ni woon kalladi nasullaha fa ansaahum anfusahum. waaw yàlla nee na am na ñoo xam ne dañuy dem ba fàtte ma. allahu akbar. am na ñoo xam ni yàlla nee na dañuy dem ba fàtte ni man existé naa. yàlla nee na am na ñoo xam ne dem nañu ba fàtte ni man yàlla existé naa te loolu am na. réew mi fii mu toll ci ay xeeti ñaawteef am na ñoo xam ne li ñuy def ñàkk a xam ni yàlla am na képp moo tax ñu di ko def. boo xoolee mbon gi nekk ci réew mi defante lu bon gi nekk ci réew mi la ko waral lenn kese la te mooy dem nañu ba fàtte yàlla. mbokk yaa ngi tas famille yaa ngi tas entreprise yaa ngi tas diggante yaa ngi yàqu nit ñi ñeme nañu lu nekk liggéeyante bi ci réew mi mel ni tulleeg màlle. maa ngi koy wax benn mbokk barki démb ma ne ko Sénégal période bii munuma ma ne ko li fi gën a dangereux munuma ma ne ko mooy wujje. ma ne ko wallahi wa sharafil Qur'an wujj yaa ngi defante liggéey yu bon yoo xamante ni bii kenn mënu laa wax nu mu demee. am na ñoo xam ne duñu bëgg ba ilaa yawmi diin am na ñoo xam ne duñu nangu sa jëkkër takkal la wujj nga nekk aawo mënoo gëm ni kii ñëw di sëy si sa wujj la takk nañ ko ba pare loo xam yaa ngi koy def pour jéem a tas sëy bi
parce que mënoo imaginer yow bokk ak kenn sa jëkkër loolu nga def sa philosophie yow loolu la tax loo am yemale ko ci sëriñ ñeme lu bon. am na ñoo xam ni dañ naan sëriñ liggéeyal ma sama wujj wi nag génn ci sama jëkkër wala mu dee jaral na la ko. ku la ni di nga àndaat ak sa jëkkër 5 mois ku la ni di ngeen àndaat 1 semaine kan moo la ni di ngeen àndaat 2 ans. kan moo la ko wax. man d'accord naa boobu boo bonee ba bon soo bonee ba bon bay liggéey sa wujj neel sëriñ bi sama wujj bi na tas mais na am jàmm dem tas rek dem. mais en général dañ la naan tas mbaa dee nga ni d'accord naa na tas wala mu dee nga ni d'accord naa te yow mi koy def bàyyil xel ni bis bu faatoo da ngaa rey bakkan. wa man qatala mu'minan mutaammidan fa jazaauhu jahannam yàlla nee na ku rey bakkan te tey ko jahannama nga jëm kenn xoola amul laisser-passer direct safara. direct safara. ma ne ko jamono bii wujje risque moo ci nekk risque. ma ne ko 1000 chance ngay am pour daji wujj woo xam ne du la def lu bon mais Sénégal jigéen ñi buñ doon téeméer 95% yépp dañuy liggéeyante. ma ne ko wujje risque la te la ca gën a doon risque nag mooy dem di fekki ji. risque la parce que am na ñu nu fekk si ñoo xam ni yitti bi nuy am du nu deñ mukk du nu bëgg mën nañoo maslaa mën nañoo ree mën nañoo tàppaate mën nañoo wane lu nu gëmul mais au fond seen biir xol mooy lu nu mën danañ ko def pour sa jëkkër bàyyi la parce que yow mi ñëw fekk si leen arrangé woo leen. mën nañoo ñëw nag sama jabar sama càmmiñ nangam nga am doom ñu tuddee leen ko ñuy rafetal nangam duñu duñ la masa bëgg ba yowmal qiyaam. Sénégalais la yàlla may jikko boobu mën na laa bañ 40 ans di la siiñ di la raay am na nu muy demee sax muy togg di la jox di la tarbiyu te fekk fas gën a sori ca xolam bu sañoon nga faatu. jikko boobu sénégalais la ko yàlla may moo mën a sol mbubbu cofeel te la làqu ca gannaaw xol ba mooy mbañeel. moo tax léegi yenn saa yi nga dégg benn mbër am combat ñu ne combat bi risque la ci moom mais dëgg la am na wujj yoo xam ni wujje ak ñoom ci jamono bii risque la parce que yow da ngay ñëwee naturel jàpp ni da ngaa war a sëy naturel jaamu yàlla parce que am na ñu néew xalaat am na ñoo xam ne xamuñu lu bon am na ñoo xam ne léegi te jamono dafa changé amul léegi lu nit ñi di dugg di ca duggee naturel amul jamono bi moo changé. yow soo nooyee bopp da ngay jàpp ni sama wujj bi may fekk ji kat damay sëy ji nii rek sama jëkkër bëgg na ma nangam amul problème nangam mais façon dëddale bu bon bu nekk la lay def boo duggee ci kër gi yàgg sa jëkkër du ngeen am jàmm. xuloo guddeeg bëccëg xuloo yu bari yi ngay gis ci couple yi yu ci bari ay liggéey la te nit moo ko def nit ni ñoom di bokk ak ñoom añ bokk ak ñoom deret di leen xool di yewwoondoo ak ñoom moo leen di liggéey. boo gisee sëriñ siy def lu bon seen liggéey dox parce que lu bon la ñuy xëy di gën a def di am xaalis soo fi dee ñaan lu baax kese ay ñaanu ubbeekook ay ñaanu kiis ak ay neexal xel ak yooyu mën ngaa xëy suba ba ngoon jot doo wàccaale 200 waaye cëy bu nu xamee ni efficace nga ci tas diggante bu nu xamee ni efficace nga ci dëddale ñaari nit balaa mat 1 an nga tabax étage. parce que 300 000 ak 500 000 yoo xam ni
amul àpp te ñi la koy jox ñépp benn yitte rek lan am mooy fexeel ba diw bàyyi jëkkëram. am ñuy jaay seeni or pour tàqale ñaari nit, am ñuy jaay seeni matériel ngir lan na dem, parce que ki lay ñaanal ñaari condition la lay tegal, na dem wala mu dof wala mu dee, nga choisir ko yow en tant que jullit. mais lii moo fi am. ki gën a naïf nag gën a nooy bopp nga xam ne mooy toog naan man de téere daf may sonal, man mënumaa takk téere daf may déranger, man de sama yaay dina ma jox saafara fukki fa duma ko laal, man xawma ko. kooku lañ gën a mën a rey parce que moom amul benn kaaraange, dara amu ko. moom naturel la koy duggee rek, moom jàpp ni moom day saan jëkkëram bëgg na ko, ay damaa war a dem pour sëy ak moom ci ban ñooñu la ñuy rey. am na ñoo xamante ni bii wujj wi nu am gëmuñu ko. yow ngay gis ku am wujj 5 ans nga nekk ku sa wujj te taxul nga bëgg ko. waay ku sëy ak sa jëkkër 5 ans sëy ak sa jëkkër 10 ans te tey heure bu xëyee mel ni siit bu bees ci yow bu wàcc démb, tey nga ko gën a bañ. tey nga ko gën a bañ. billahi allazi la ilaha illa huwa am na ñoo xam ne balaa ñoo féex seen wujj wi leen fekk si daa génn kër gi. ñàkk gëm yàlla, ñàkk wóolu sa bopp, ñàkk jom, doo xam noo koy tuddee. dafa am jigéen ñoo xam dañoo ñàkk jom, amuñu fayda, amuñu personnalité, wujj rek nga mel ni ku gis gaynde. jigéen day mat, day am personnalité. buñ la takkaloon 40 wujju matal li nga mat te xam ne sëya leen boole. heure bu sa ay jotee nga def li nga war a def, kenn bañ la ko yóbbul. duñ la ko yóbbul ci sañse, duñ la ko yóbbul ci togg lu neex, duñ la ko yóbbul ci set, duñ la ko yóbbul ci civilisé, duñ la ko yóbbul ci bëgg sa jëkkër. lii mooy fulla, lii mooy fayda, lii mooy nangu dogalu yàlla. ay koo xam ne miiraas nga sa bopp, teggi natt yóbbu ci sëriñ bi, jaay say or yóbbu ci sëriñ bi, dem dëkk dëkk liggéeyaate guddeeg bëccëg. sa wujj bi bu nooyee bopp boo ko liggéeyee danga koy jàpp, mais bu amee fulla am fayda, bu jëm see ci yow tey xam ne yow ko bon nga, na dugg àll bi comme ni nga ci duggee, aar boppam. ci jamonoy aar sa bopp lañu toll. réew mi jamono bii exactement fii jamono toll nii, ku fi aarul sa bopp ñu boxam la comme caaf. billahi wal kitaabi, ku fi aarul sa bopp ñu boxam la comme gerte caaf. wax naa ko benn mbokk barki démb mu ne ma damaa gagné marché 13 millions. sama benn wëllëre damaa gagné marché 13 millions. ma ne ko 2 millions yi def ko ci ñaan de. muy reetaan. ma ne ko 2 millions yi wut ci ñaan, nga garde 11 millions yi. mu ne ma 2 millions ci ñaan. ma ne ko boo ko mënee def 5 millions sax def ko ci. nit ñu bon ñi la siq 5 millions ci ñaan sax doyul ci ñoom. fii li ñuy bañ, yenn saa yi nga dem benn dëkk ci Europe ñu ne loi bi nanguwul nangam. loi nit ku ñuul sénégalais, loi wam li muy bañ, li ko yàlla bindee nga xam ne moom rabam bëgg ko, mooy nit kuy avancé. loolu moom kafewaale wuñ ko moom. seen deret jiy daw ci seen yaram lim gën a bañ. xam nga yenn saa yi nga dégg ko ni la man su ma lekkee nàngam damay am ay picc, daf ma allergie. da nga wax bi yenn saa yi nga dégg ko ni la su ma lekkee nàngam damay am ay picc.
yenn saa yi am ko ne la su ma naanee nangam damay am dafa am lu muy def ci man. am na ñoo xam ne lu nekk da leen di allergie am na ñoo xam yenn parfum yi sax da leen a allergie nit ku ñuul li ko allergie mooy nit kuy avancé nit kuy avancé yàlla di la may cër nga yëkkatiku di am teraanga ñu yëg ni yaa ngi yokk dara ci sa wàllu bopp am na ñoo xam ni seen xol du ko supporter am na ñoo xam ne dañoo allergie nit ku nekk ci jàmm kër goo xam ni tey boo dajji woon fondement ba lañ ca suul ci gàllaaj mat na 40 kilos ñàkk wóolu yàlla ñàkk gëm yàlla ñàkk gëm dogal nit day gëm yàlla Seydil Hadji Malick daf ni woon yàlla wa raddini bil xadaa rabbi musabbirani ala balaika ya rahmaanu yàllaaw Seydil Hadji Malick daf ni woon yàlla maa ngi lay ñaan xam naa ni bokk na ci li mën a tardeel nit mooy ñàkk nangu dogal moo tax man Maodo teel naa laa ñaan yow yàlla naabal sama xol bi baloo may nit ma nangu ko sëñ Babacar Si ñëw ñaanaat ñaan gu mel noonu ne rabbi xadayta fa raditu bil xadaa taxkumu ma tasha fa xukmuka mada sëñ Babacar Si ne yàlla man tam maa ngi lay ñaan lépp loo may nit rek man sëriñ Babacar Si yàlla naa ko nangu kuñ ci jël ci entreprise ngay liggéey soo dul ñaanlu ñu liggéey la dëddale la ak patron ba mu dàq la ku nekk ci société patron bi bàyyi la xel ñu defi yitte pour jaxase la ak moom mu dàq la sénégalais yi bokk ak ñoom société rek entreprise di liggéey bu wóorul entreprise boo bokk ak ay sénégalais tiital soo fa defee 10 ans jàmbaar nga bis bu nekk ñi ngi xool nu la sa patron dàqee wala nu nu xëccee keneen mu indi ko mu remplacer la wala nun la jaxasee ak moom te nit du nekk benn nopp boo ubbee boutique muy dox boutique kese muy dox nit ñi yëg ne yow sa boutique bi yaa ngi jaay wala sa affaire bii nga ubbi dafa dox boo yeewee suba léegi 8 heures fekk fa nen action leen wala dàllu carax pour mu toroxal ku yàlla yëkkati fa la coono yam jéem a toroxal ku ndeyam liggéey fa la coono yam bëgg a delloo gannaaw ku yàlla yëkkati fa la coono yam nit ku ne ci xolu nit ñi nga bëgg xëy ni di nga dugg ci xol yépp supprimer ko ci fa la coono yam nit ku jubóog jëkkëram nga ni danañ xëy am problème ñoom ñaar fa la coono yam ku yàlla namm ci moom muy dugg ci avion yeeka ñëw di tukki di am teraanga nga ni dana torox te ba ko yàllay may teraanga fekkiwu ko sa baay fekkiwu ko sa maam fekkiwu ko nga ni tey mu torox fa la coono yam rufiatil aqlaamu xalima ga yàlla doon bindee dafa wow kenn mënatul a gis yàlla pour mu changer décision wam ci nit yàlla bu nekkoon président di recevoir comme ni Macky Sall di recevoir dana recevoir nit mu ni ko diw laa bëgg nga wàññi wërsëgam mais heureusement papier ba noté nañ ko kenn mënatu koo changer jafal xalam xalima ga yàlla doon bindee wow na ku yabu noppalu nangu li yàlla dogal li yàlla may nit nga nangu ko ni soxor gu teguwul fenn bokk ak nit benn baay te bëggoo koo gis nekk ak say doomu baay bañ leen parce que dañoo am teraanga te amoo nga jàpp ni mais yàlla moo yemalewul juróomi baaraam yi tolloo wul noonu la wërsëg ñàkkee tolloo nit mën ngeen a bokk ndey ak baay mu ëpp la teraanga bokk ndey ak baay bokk lan la ku yeewu xëy wuti sa wërsëg tolloowul de
est-ce que bokk ndey ak baay tax na bu sa biir di metti si biiru sa mag bi nga bokkal ndey ak baay biiram day metti déedéet. mais ñi sonn ñëpp li leen sonal mooy bon ak soxor. bokk ak nit benn baay teg ko bët, bokk ak nit ndey ak baay bañ ko, mënoo koo supporter parce que am na mooy dimbali seen famille. am na ñoo xam ne ba ilaa yawmi diin ñooy yor famille bi, seen loxo nii lay def, ñoom ñooy joxe mais duñu def nii. am na ñoo xam ni ba ilaa yawmi diin ñooy def nii mais duñu def nii. am na ñoo xam ne nii la ñuy féetewoo parce que nii mooy seen cër. mais kii def nii di joxe yàlla may ko teraanga nga ni daa war a def nii. te bari na koo bañ bëgg mu torox. bu toroxoon tey dootoo añ wala sa yaay dootul añ, wala sa yaay dootul reer, wala sa baay dootul añ. ki yor njëlu kër gi nga bëgg mu torox, ki yor dépense kër gi nga bëgg mu torox, jubluwoo ko naan nangam ak daa favoriser kii wag ku ñuy diri doo taamu fu sa ndong li di jaar. ku yorul ba nu yor la dangaa war a yaru. yoroo 100 francs ñu lay dimbali nga gën a réew ñëpp, gën a wow bët ñëpp, gën a ñàkk teggin ñëpp, dàq xaste ñëpp. te en général ñi yorul 100 francs dañuy naqari deret. ñi amul lu nu jëndee ton bu 100 francs seen xol yi dañuy naqari deret parce que da ngay xëy jàpp ne ñàkk gi nga ñàkk a yor 100 francs diwa la ko teg. famille boo gis am na ku yàlla jiital. yàlla ay principe am buy jiital xamul ndax kii moo mag wala kii magul. day fekk famille mu xool caat ma may ko lu dul jeex, taaw ba du yor xaalis. mu fekk kenn ci famille bi may ko taar boo xam ne yaayam amu ko, baayam amu ko, mais moom mooy gën a rafet ci famille bi. am ci koo xam ne da koy may bayre boo xam ni ñépp a koy bëgg. bu xew amee ci famille bi bu yéexee ñëw sax dañ koy laajte, ana diw lu tax ñëwul. kum ni du ma ñëw sa xew da ngay décourager parce que xam nga ni moo yor ambiance bi. xorom soosu yàllaa koy def ci nit, ku ne ak cër ba ko yàlla may. am na koo xam ne xol bee rafet, amul ku muy xulool, ñépp la amal jàmm ci famille bi. am koo xam ni lu ne lañ koy def mais du mas a riposte. am koo xam ni moom xol bee oyof, ku ko mere sax mu dof. am koo xam ni mooy doon lakkalu famille bi, moo ci gën a ñaaw làmmiñ, dàq cee jaxase, dàq cee wut parparloo. ku am mu ànd ak yow, ku ñàkk mu wan la gannaaw, bëgg kilifteef. jabari càmmiñam yi chaque jour day wër kum ci faral ak kum ci faralul, di indi féewaleeg seytaaneeg naafiq ci kër yi. kër goo dugg am na antivirusu naafiq buy dund ci biir kër gi, koo xam ne yu bon yi ci kër gi moo koy def. su ayee du togg lu bon, di saboote, di woo ñii, di bañ a woo ñii. bu waree xelli café du jox ñëpp, di def yu bon. foo leen fekk deegu bon lañuy dee. façon nit ñu bon ñi nekk ci kër yi di def lu bon. soo ayee ñëpp yëg ni ku bon ki mooy togg tey, moo ayee tey. boo waree def dara ñëpp yëg ni, boo tombeek tabaski ñu xam ne tey bisu événement la, dañ naan ay waay bu diw aye woon. parce que du nu bëgg nga aye, parce que baaxoo, dangaa torox, bëggoo lu baax, yaatu woo, dangaa siis. am na ñu mel noonu. nit bu sa xol yàqoo bu yabu nga teel a jënd bàmmeel te xam ni doo gudd fan. parce que kenn mënta ànd ak féex ci àdduna bon ba pare sa xol di féex. Sëriñ Tuubaa Mbàkke nee na ad durru wa nafau min arrahmaani. Cheikhul Xadim nee na liy lor nit ak li koy jariñ yàlla moo ko yor. ku dul yàlla bu mu fees sa bët. bu la kenn ñor, jëlal yàlla teg ko ci sa kanam. baat bu may insister la chaque jour, parce que man li ma gëm mooy sama wërsëg ak li ma war a am yàllaa ma koy jox. topp ma ci ginnaaw kenn di yappari du ma dunguru kenn. lu ma dunguru di may duma ko am. lu ma dunguru di may duma ko am. lu ma fen di may duma ko am. lu ma ñàkk fayda di may duma ko am. yenn saa yi sama gars yi tooñ ma naan boo rëyul woon ba tey naa dee ci nii ma mel baax na. naa garder sama personnalité te dund moo ma gënal doyadi ci réew mi. duma ko def, duma doyadil kenn. koo fi dégg ba bëgg ko lam am yàllaa ko ko may. ñaari yàlla amu fi, benn fi am. man moom laa gëm.
billahi alladi la ilaha illa huwa benn yàllaa fi am lu waay am moo la ko jox danga koy gëm te jox ko sa bopp ku yàgg ci teen baag fekk la fa lu nar a neex du yomb il faut nit ñi xam loolu man ngay wut dara mu jafe bul découragé de bul saalit bul ñibbisi te amoo këyit bul abandonné réew mi naan damaa bëgg a ñibbi sama dëkk yàgg naa fi déedéet sàkkul teraanga bu la yàlla bëggul woon amul lu mu namm ci yow doo fa ñëw am na ñu la ëpp lijjanti fuuf fay ay millions pour tukki te mënuñoo tukki bu la yàlla ommatee nga dem ba dugg bitim réew di sàkku teraanga muñal te xam ni boo fa yàggee yàlla fekk sa la ak teraanga lu muy jox nit da koy bett lu muy jox nit moom yàlla da koy bett muy cër muy teraanga lu mën a doon loo taaxirlu te yàkkamtiwoo te jël sa bopp jox ko yàlla mu xettali la wa man yatawakkal ala allahi fa huwa xasbuhu inna allaha baaligu amrihi qad jaala allahu li kulli cheyin qadra réew moo xamante ni bii lu waay neex def am na ñoo xam ne seen fii moo yàqu am na góor ñoo xam ne li ma wax barki démb duñu avancé ba yowmal qiyaam ci ngoon duñu tekki te seen ñàkk a tekki dara wa tegu leen ko nag lu dul toroxal jigéen am na jigéen ñoo xamante ni bii seeni àq ñoo topp seeni jëkkër mais nekk fii di saaga jigéen di toroxal jigéen di yuuxu jigéen jàpp ne yow war ngaa avancé ña nga maasee ndooloon danañ am kër doo ko am ña nga maasee ndooloon danañuy dawal oto yu rafet doo ko def parce que li la ko teg mooy bundu xatal jigéen te léegi jigéen ñi dañoo jàpp ni sëy am na ci jigéen ñoo xam ne jàpp nañ ne sëy moom toog ñu lay saaga ndey mooy tax nga am barke saaga bokkul ci sëy sëy compréhension la danga may comprendre ma comprendre la nga respecté ma respecté la yàlla bindul fenn ci alquran ni ku ñuy saaga toogal ci sëy bi Sénégal ñoo am habitude boobu rek toogal muñal lu metti yàggul buñ lay saaga nangam saaga bokkul ci sëy mais comme am na ñoo xam ne nobu indo lañ def nag boo leen dee rayit dañuy toog boo leen dee saaga dañuy toog ku la ci woo expliquer problème am nga ne ko toogal toog nga choisir toogal sëy ci respect lay tegu bu respect mënta am ku nekk dem mais da nga gis jigéen nekk ci biir sëy mel ni ku nekk safara ñu lay saaga di la toroxal ci say diggi doom di la abandonné fem bi góor ñi jël léegi abandonné seen jabar pendant 4 mois du ñu ànd ak moom te defu leen dara bëgg a am ci luñ dugg wala am gel yu bees ci Facebook bi tax ñu abandonné seeni jabar mel ni xamatuñ leen woon ci koo xam ni guddil na la bëccëgal na la leb na ba tàyyi ngir yow teggi na natam jox la ko li nga ko yoreel ci ay bor bu ko doon lim fi lay fanaan defaloo ko tus lu mu am moo ko may boppam dëkk ci di la sagal nga nekk baadoo la doxaan guddi doxaan bëccëg jàpp ni mooy àddina da nga yéex a xuloog maçon de wala kii sama karo yi daf maa nax da nga ko yéex a wax de ñu ci bari ñu abandonné seeni jabar dara taxul ay gel yu bees doo nga tax nga fàtte ki nga amoon ay gel yu bees tàq moom nga am ci Facebook bi am ko ci WhatsApp bi nga yaakaar ne yaa ci nekk kii da nga koo takk ci farata yàlla ak sunna Seyduna Muhammad mu toog di la muñal kii du gel bu ko jaawaleeg waa mbedd mi bu ko jaawaleeg ñu perte ñii nga xam ne am nañ 40 far bu ko jaawaleeg dëxa yi na ci TikTok bi bu ko jaawaleeg ñooñu bokkuñu kii yàlla moo la lié ak moom yàlla parce que dañoo xutba seen diggante yéen ñaar pour ngeen valable pour mën a ànd ñu ne ana can gi ñu génnee can gi joxe wa aatu nisaa asaduqaatihinna nihla ñu génnee can gi joxe ñu ne waaw léegi nag ndaw si valable nañ la yàlla ne la kii dafa cher duma la ko jox mukk te joxe woo dara muy can gi ñu yëkkati ko jox la ko dem nga ba bëggatoo ne ko maa doon sëy ak yow sëyatuma ak yow fase naa la mu dem toogi këram nga wuti leneen
mais tey jigéen di ko toroxal nit boo ko bëggatul da nga koy libéré. yàlla waxul fenn man maay wax ak yow alquran ba alquran daj baqara ba minal jinnati wan naas man mii mokkal naa ko 114 saar yi yàlla wàccee ci alquran mën naa koo tari de A à Z man ta duma ko xool mokkal naa yàlla dimbali na ma bokk naa ci ñi mokkal alquran gisuma fu yàlla waxee ni toogal ñu lay saaga nga muñ. mais dafa am jigéen ñoo xam ni bu àdduna neex bañ wax la seeni problème nga réagir ci parce que danoo ñàkk jom tasuñu waaju ñoo tas te ku ca dugg yaa cay des. dégg nga wax bi xoolal tasuñu fayuñu ñibbiwuñu waaju ñoo ñibbi te boo ca sànnee sa grain de sel yaa cay des. premier jour bi ko jëkkëram may jàmm ubbil ko kanamam képp ci la koy ratatatil ñi ko fi wax ñépp ci diggante bi. maa la wax lii loolu kese la. bul ci sànni sa grain de sel bu ci wax loo ca wax yaa cay des loo ca wax yaa cay des. am na ñoo xam ne lu leen waaye def baax na parce que ñoo ko nangu ñoo ko supporté. am na jigéen ñoo xam ni kenn yabu leen ba di leen daggal saaga ndey ci pénc. am na jigéen ñu am kilifa. am na jigéen ñu am kilifa bokk ci famille bu am personnalité da nga leen di téye gor ak nawle mënoo ko nga libéré leen parce que boo leen bàyyee du nu torox. parce que kër gënu jóge ñëw ci sa kër gi sëy si mën nañoo jënd sa famille yow ko góor ki ak koo am kon danga koy téye àndu gor ak nawle. li ma d'accord mooy bëggatoo bàyyil mu dem paa nga bàyyi ko di ko toroxal doxaan kese tax nga fàtte ñi nga amoon ñëpp topp ay gel di doxaan ci Facebook beeg WhatsApp beeg gel yoo xam ni bëgguñu dara ci seen bopp samedi nga leen di doxaan dimanche seen cër yépp mi ngi ci sa téléphone. léegi kooku ngay jaawaleeg sa jabar ji nga xam ni danga koo takk mu ànd ak yow ba démb di démb. li gën a ñàkk fayda mooy nekk bitim réew di ñaq di Western Union mbaa ngay Ria koo xam ni mosoo koo gis di Orange Money koo mësta gis di Wave koo mësta gis muy lekk sa alal ci maali foro. boo demee bay doxaan boo demee ba doxaan ñor la nekkal intellectuelu doxaankat paa ngay doon waya boo doon doxaan fukki jigéen wala ñaar fukki jigéen sa jabar teg ko ca kaw respecté ko waaye respecteel sa jabar ba bu ko wan ni sax damay doxaan cëralee ko loolu mooy respect parce que wa jaala baynakum mawaddatan wa rahmatan loolu la yàlla wax. yàlla nee na diggante day am cofeel am yërmande da ngay respecté ki nga am da nga koy respecté du mbaam. moo tax am na góor ñoo xam ne benn jabar biñ am di ko bundu xatal bis buñ ko fasee xam nañ ni dootuñu déggati alxayri parce que ñépp a xam seen jikko ku leen xam du leen may jabar mukk. jigéen buñ la ko mayee dañ laa examen loo le 1er janvier 2021 lañ la ko may demal ba mois de août ñu xool ndaw si changé na wala changé wul. waaye ñu lay may jigéen mu nekk 15 kilos nga ànd ak moom 3 mois mu nekk 2 kilos souffrir loo ko jooyloo ko dóor bi ma gën a bañ dóor. waaye am na ñoo xam boo leen doon rey du ñibbi parce que danoo bëgg wala kër ga ñuy nekk di sëy dafa am pom te seen kër amuloon pom daawuñu yëy pom. am na ñoo xam ni kër gi ñu nekk moo neex moo tax saagaak lépp dañ koy muñ parce que dañuy naan jus di yëy pom te amul woon seen kër loolu tam secret la ñu bari xamuñu ko. am na ñoo xam ne pom gii ñuy yëy ak salle de bain bii ñuy sangoo te douche publique la ñu xamoon mooy tax du ñu gaaw a ñibbi. am na ñoo xam ne ceeb bu dijj bii ñuy lekk te xamuñu ko woon mooy tax te góor
bu xamee ni lii mu lay defal danga koo manqué woon am na nu muy demee du la respecté day jàpp ni lim lay defal daa rëy ci yow wan ko ni dara feesul samay bët man yàlla laa am te ko am yàlla ñàkkoo dara. waaye am na ñoo xam ne étage bi ñu tëdd rek di fa yeewoo ak mburu mi ñuy ndékkee tax na bu seen jëkkër doon doxaan ba yowmal xiyaamit siin yun parce que dañ naan buñ ci génnee dootuñu laal dañuy delluwaat ca dëkk ba. nit day fonk cosaanam bëgg li mu am mais am na ñoo xam ne pom gi képp moo leen bàyyi ci kër gi pom jeeg banaana ji am ñoo xam ne wifi bee leen fi bàyyi. uude ni mu la gisee la lay ëwalee boo ko wanee ni dama tiit maa ngi doog a am lii xaw ma lii yenn saa yi nga gis ku takk jigéen yëpp ko yëpp gu doy ni boo ko yóbboo restaurant sax naan kaw ka wala xamul lii di ko doya del nangam indil ko benn bagage bu jóge Europe képp di ko wan ni seer nga maa la ko gën a xam di ko góndee jëndal ko téléphone di ko góndee boo defalul sa jabar koy defal. soo defalul sa jabar kan ngay defal boo sagalul sa jabar kan ngay sagal boo yëkkatiwul sa jabar koy yëkkati. kan ngay yëkkati. bàyyi leen wax ju ñaaw ji bàyyi leen wax ju bon ji am leen fulla ci seen bopp. loo ma la ma waxoon sama benn wëllëre ma ne ko su ma yàlla ne woon ma jël sa xam-xam ak ma jël sa personnalité ma ne ko jëlal xam-xam bi te bàyyi ma ak sama personnalité ak sama fulla. uude ni mu lay gisee la lay ëwalee bu àdduna gudd tànk mukk ba nga fàtte li la yàlla sédd. li la yàlla sédd mu tiit mu bari mooy sa cër. soo amee kudd gu ndaw mooy sa cër bul gis kudd keneen. nit péréction du ko jàpp ba mu fàtte boppam. koo mën a toogal ci àdduna siggil xool ko ñaari bët gënu la ko rusaale kenn. bu ko rusaale kenn. koo mën a toogal ci àdduna laa la wax muy sëriñ bi muy président bi bu mu la jaral yappar yi siggil xool ko ci ay bët sa moroomu nit nga toogal. toogoog jinne boo ko gisoon da ngay naaw toogoog malaaka boo ko gisoon da ngay naaw. koo mën a toogal siggil ci ay bët jàkkaarloog moom xool ko nit la. jikko bi ma gën a bañ ci àdduna mooy complexe. koo toogal mu teg fauteuil toog ci kaw toogal ak moom. fauteuil pour toog la jesner pour sol la parfum pour tuuroo la. nit da ngay am fulla ak fayda xam sa bopp. laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim. yàlla delluwaat ni wala qad karramna bani aadama yàlla moo teral doomu aadama. bul nangu ku la doye di loo mukk bu ko nangu. kon nag yàlla na nu yàlla boole defal tawfiix ñun ñëpp ci darajay sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi sant bu baax nag di gërëm parce que yonent bi nee na man laa yaskuri naasa laa yaskurillah ku dul sant nit doo sant yàlla. man nag lu ma waay defal ci teraanga danaa la ñaanal sant la. surtout nag daara ji nga xam ne moom la ñuy tabax am ci ay jullitu yàlla yoo xam ne yónnee nañ ñu seen participation kon jaadu nañu sant leen ñaanal leen. képp koo xam ne yëkkati nga sa dërëm dugal ko ci te am na ñoo xam ne xaalis bu bari lañ lay yónnee lépp ngir yàlla ak alquran mënuñu lu dul ñaanal leen. yàlla na yàlla yokk seen teraanga bu baax ci darajay sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ndax kat la ma leen waxoon ca début ba rek ni ñuy laajalee zawiya bu tiwaawoon bii di ko laajalee masalikul jinaan di ko laajalee tuubaa ca kanam di ko laajalee mbooleem fu néegu yàlla nekk noonu la ñuy laajalee suñu daara ji. lu ci waay am def ko ci ñu def ko ci daara ji yàlla bindal la yiw ndax yéene bi nu ca am. kon nag ñi ci def ñi ngi leen di ñaanal yàlla na yàlla yokk seen teraanga ci daraje Seydina Muhammad parce que xam ngeen ni daara benn nit bu ko bëgg a engagé tabax ko dana metti ci yow parce que ay millions ñoo koy tabax.
yàlla mi dara tawul nag dogal na ni móol nañu lépp lu nu war a móol ca daara ja fay nañu itam ña ñu doon móolal lan war a def lépp def nañu ko li ci des mooy songu fondation bi léegi la ma maçon bi di envoyé bilan bi mi ngi nii gis nga àll maçon gis nga bilan bii mu defar moom mooy bilan wu projet bi nga xam ni tey loolu ay millions lay laaj ci fondation beeg ya ca jëm bu ko defee incha allahu taala altine la ñu ko war a tàmbali wala talaata incha allahu rabbi ñi ngi koy fàttaliwaat ñëpp lu ci nit mën a participer rek incha allah nañu ko waxee woon numéro téléphone bi mooy 78 430 11 38 78 430 11 38 boo ñu woowee danañu la wax naka ngay def ba ñu jot ci boo foo mën a nekk ci bitim réew moo xam Ria la wala Western Union wala Orange Money tamit boo ñu woowee ñu wax la numéro Orange Money bi ndax numéro bii ñu leen jox am na WhatsApp ku ñu ci message danañ ko gis ku ñu ci woo itam da nga ñu jot 78 430 11 38 su ko defee ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp yàlla na ñëpp am jàmm ci darajay sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ñëpp wér ñi nekk bitim réew di liggéey te amuñu këyit yàlla na yàlla may leen këyit ñi nekk Sénégal bëgg a tukki yàlla na yàlla yóbbu leen ñi amagul borom kër yàlla na leen ko yàlla may ci darajay yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñi amagul soxna yàlla na leen ko yàlla may ñiy jàng yàlla na yàlla barkeel seen jàng ci darajay sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu joxaat leen dig daje incha allahu taala subaak jàmm incha allah danañu defaat waxtaan incha allahu rabbi ci alxames bi li ñu deful woon waxtaan alxames bi passé fekkoon ñu tukki moo tax tey ñu defaat ko su ko defee ne ko ñëpp bàyyi xel 78 430 11 38 430 11 38 mooy numéro képp koo xam ne bëgg ngaa participer ci daara ji numéro bi am na WhatsApp boo ci messager wala nga wooñu rek incha allah da nga ñu jot yàlla na ñëpp am jàmm mastataatu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu